membres de notre communauté, nous voici réunis pour célébrer la fête de la fin de l'année scolaire. C'est un moment de joie, de réflexion, où nous pouvons regarder en arrière, surtout ce que nous avons accompli ensemble. Cette année a été riche en défis et en réussites. Nous avons travaillé dur, nous nous sommes soutenus mutuellement, nous avons grandi en étant communauté. Je suis fière de ce que nous avons accompli ensemble. Projet passionnant, des événements mémorables et un esprit de camaraderie inébranlable. Je tiens à exprimer ma profonde gratitude envers notre directeur, nos professeurs et le personnel dont l'engagement et le soutien ont été essentiels à notre succès. Merci pour votre dévouement. À mes camarades, je dis merci pour votre enthousiasme, énergie. Vous êtes le cœur de l'école. C'est grâce à vous que nous avançons ensemble. Alors que nous nous trouvons vers l'avenir, souvenons-nous de continuer à rêver grand et à travailler ensemble pour que ces rêves deviennent réels. Profitons de cette célébration et des vacances bien méritées. Merci à tous et passez une excellente soirée. Et grâce à M. Thiaw qui doon wax léegi moom moo ko yore en français le pédagogue le littéraire le poète tàccu leen M. Thiaw encadré par M. Diallo M. Sy et le personnel pédagogique et Madame Diagne. Donc on va passer la parole au président des parents d'élèves moom mi ñu yaatal kër soo fa yaatoo kala dalal moo la yaatal di Serigne Abdoulahat assurance laa koy tuddee Abdoulahat di mu tudd assurance la di teg Serigne Abdoulahat mooy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi fi teew yëpp ñu ngi lay nuyul kenn ku nekk turam ak santam xam naa dañuy jiital nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ñaan yàlla sunu borom yokk leeram te yàggal ko sunu kanam. noonu lañ koy ñaanale jëwriñam ji magam ji sëriñ Amni Fall moom sëñ Modou Mbenda di ñaan yàlla muy eggale lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko liggéeyal ci dëkk bi mu liggéeyal ko ko. ñuy siyaare tamit di sant sëriñ Abdou Roqe Fall mi nga xam ne moom mooy jëwriñu pencum Fall di siyaare sëriñ Cheikh Fall borom Mbawor nga xam ni tey jii moom mooy sunu jëwriñ di jëwriñu waa Fall yëpp di dolli rek di sant di da wax waa groupe scolaire Lamp Fall ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen ziare di ñaan yàlla suñu borom seen yéene yëpp suñu borom eggale ko ñu ngi teeru gan ñi nga xam ne ñoom la fi mbir mi indi yàlla na suñu borom yàlla eggale seen yéene doom yi nga xam ne ñoo fi ñëw di jàng ñu ngi dalal tamit gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp te yëf yi indi leen di ñaan yàlla suñu borom yéene yi ñu am ci école bi suñu borom eggale ko xam naa kàddu yi du bari dañuy njëkkee rek ci doole ñaax parents yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi seen doom jàngkat nañ xam ne lu metti la ndax ku wàcc sa yitte wàcc sa lépp sa kër ñëw di yendoog ay gone menn mag rek dafa jafee lijjanti waxuma laa gone nga xam ne daanaka lépp lu mu xam dañ ko xamal te genn gone kat benn yara koy war a lijjanti waaye bu dee gone yu bari yar yu bari leen war a lijjanti kon loolu jaajëf la joo xam ne kenn amul bayam kon ñu ngi jël seen jërëjëf di ko jiital ci turu monsieur Wade mu santal ñu ñim àndal liggéey bi yëpp di jëlaat yéene jooju di ko jox mu madame Sarr mu santal ñu ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yëpp te nga xam ne ñoom tamit seen gàcce ngaalaama ndax ku xam jigéen xam ne ku nangoo sonn la ci liñ ko dénk buñ fa jógee dañuy sant ñi nga xam ne ñooy ndongo yi ndax ñoom tamit jàng dafa metti lool ndax da ngay xëy fajar lañ lay yee nga jóg sangu sëlmu ñu waajal la te loolu lépp daanaka mën naa wax ni ci gone mën nañ wax ni gone googakat ñu ngi séntu ci moom yéene joo xam ba léegi sibiree dana am pay gum indil ay waajuram
kon gone yi ñi ngi leen di ñaax di leen doole ñaanal ñoom tamit ba léegi sibiree suñu borom yàlla mi nga xam ni moo amuk fay moo fay leen ndax jàng kat mooy amuk fay ku jàngul dooñ la fay te kat suñ gën gi mi def dañ daa wax naan jar na dem ba biti réew ngir indi xam-xam kon loolu bu ñu koy wax ku nekk dëkk bu mel ni Touba ñu fi la fi jàngal xam-xam war ngaa mën a sonn bépp coono pour xam-xam boobu te xam ni boo ko xamee bu ëllëg ak sibiree doo ko rëccu ndax ñi xam rek ay jariñu xam-xam mooy tax a jariñu ku xamul doo jariñu kon gone yi nañuy sonn bu baax ci xam seen xam-xam ndax bu ëllëg sibiree tamit loolu mooy tax ñoom tamit buñ leen soxlaa ñu mën koo delloo réew mi te ñoom ñooy ndawi réew mi kon nañ góorgóorlu bu baax ci loolu di dolli rek xam naa di jëm ci ñi nga xam ni ñooy jigéen ñi nga xam ñoo ne ci kër yi tey waajal gone yi ñu ngi leen di gën a soññ bu baax xam naa école tëj na ñu waajal xale yi di leen toppatoo ci mañ a nafar di fàttaliku seenum njàng bañ koo bàyyi rek ne ca poom ndax kookat am na waaye njàng moo ëpp doole ndax koo moom ginnaaw njàng la kon bu ñu leen dee fàttaliku di leen bàyyi xel heure bu nekk léeg-léeg ñu woo leen ni leen kat kaay leen xool seen li ngeen doon jàng muy seen i leçon dana baax lool ci gone yi ndax wala gi sibiree ñoom ñu xam ni kat lañ jàngoon fàtte wuñ ko waaye bu ñu leen bàyyi rek ñu ne ci mbedd yi ne ci mpo ne ci loo xam ne xëy na duñ xam lu mu doon loola mënta ànd ak ay vacances bu ñu nee vacances rek mooy xale bi daa war a noppalu nag da ngay noppalu lépp amul leen lépp loo xam ne noppalu lépp la da ngay noppalu tuuti continuer sa njàng loolu la ñuy dénk parents d'élèves di doolee sant rek xam naa tamit di ko tëjee rek ci maanaam jotaay bi ni ko gisee niñ ci sàmmee war mooy Touba ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom bu baax a baax ndax penc mi ko defee muy pencu Paaleen moo war a daloo dal bii ndax groupe dañ ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall muy Baabil Mouridine moom booy dugg Touba moom ngay njëkk a gis booy génn Touba moom ngay mujj a gis kon buñ ko jëlee tuddee ko école bi loolu rek doyoon na ci teraanga wëlbatikuwaat ñëw ba pencum Paaleen di fi defe bis bi kon ñun ñoo mën a sant yëpp ñun la war waaye nag di dolli rek di ñaanal ñi nga xam ne ñoom yor liggéey bi suñu borom eggale ñi yëpp seen yéene tey santaat yàlla borom baax te xam ne rek lépp lu ci wax rek yéene lañ ko wax ak waaye lu ci manqué rek ñoo xam ne sunu matadi la waaye lu ci mat tamit ñoo xam ne baaxu yàlla suñu borom la asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Enseignantes, vous êtes des femmes, les flammes, les blâmes, les larmes. Les larmes ne vous arrêtent pas. Vous fixez des objectifs et vous restez déterminés pour les atteindre. Vous n'avez pas besoin de vous comparer aux hommes. Vous savez qui vous êtes et l'immensité de vos valeurs. Vous êtes des femmes qui pardonnent. Vous êtes libres, audacieuses, entreprenantes, indépendantes et soumises. Votre devise, douceur, humilité, sagesse, foi et persévérance. Vous êtes des combattantes qui n'ont pas peur d'exprimer et de défendre leurs convictions. Aux femmes, celles qui donnent vie, celles qui éduquent, celles qui bâtissent, celles qui encouragent, celles qui transforment, celles qui fortifient, vous êtes des reines. tàccu leen élèves bu baax a baax hommage à monsieur Wade le directeur du groupe scolaire Lamp Fall aca C1 bi hommage à monsieur Ousmane Wade hommage à monsieur Ousmane Wade ñum soow say doomay delloo njukkal tey ji fen naa ñum soow tàggoo leen boo leen du jooy kaa jax ju du ma sa bool mënuma na xool bu fees monsieur Wade yaa baax bon nga ñu rogante ñu santa ngërëm de war naam sukuran waja biiran barakallahu fiika au revoir madame Sour au revoir tàggul na madame Ndiaye ne ko c'est ba dem naam au revoir madame Sour au revoir tàggul na madame Seck ne ko au revoir dem naam
fal sëñ Mbaye Diakhaté bi nga xam ni moom la waa université Cheikhul Khadim bi dugal ren ci programme scolaire bi wolofal bi mi ngi tudd yar ak teggin mais avant tout dañ leen bëggoon présenter leen un peu benn biographie bu ndaw ci sëñ Mbaye Diakhaté ki nga xam ni moom moo bind wolofal yi sëñ Mbaye Diakhaté di sëñ Babacar donc sëñ Babacar Diakhaté di sëñ Mbaye Diakhaté est né en 1876 correspondant à l'hégire 1293 hégire. Il est mort en 1947 correspondant à 1366 de l'hégire. Donc sëñ Babacar Diakhaté est le fils de Halima Diakhaté Kala. Halima Diakhaté Kala. Halima Diakhaté Kala était un grand érudit contemporain de sëñ Mamor Anta Sali Mbacké. Donc Halima Diakhaté Kala, son père, il enseignait la grammaire, la métrique arabe. Il a enseigné Cheikh Ahmadou Bamba, donc le fondateur de cette ville-là. Donc ils étaient aussi tous deux, Halima Diakhaté Kala et sëñ Mamor Anta Sali, ils étaient aussi tous deux des juges des rois tels que Lat Dior, Ngoné Latyr Diop. maanaam ñoom ay kaadi lañu woon ay attekat yoo xam ne ñoo doon atteel buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te ñoom seeni atte l'islam la woon buur yi fi nekkoon ñoo leen daal sollicité ñu leen di atteel. Ils étaient des kadis. Le père de sëñ Mbaye Diakhaté. Donc sa mère s'appelle Koumba Fall, Sokhna Koumba Fall. Il était le fils de sëñ Boubacar Fall Penda Yeri, un descendant de Hali Amar Fall. Hali Amar Fall, le fondateur de la prestigieuse université de Pire. Sëñ Mbaye Diakhaté a écrit beaucoup de poèmes, de nombreux poèmes, en langue wolofal, comme vous le savez, en langue wolofal. Donc il était aussi un grand disciple de Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikhul Khadim. Voilà, donc loolu moo nekkoon biographie sëñ Mbaye Diakhaté. Donc on va vous laisser avec les élèves pour présenter le poème. Merci, merci. Jërë ngeen jëf. Bismillah. Le poème s'appelle donc Yar ak Teggin. Citation Serigne Mbaye Diakhaté. Rikki asal lu mën a xew. Awal ndigal te yaru yow. Mboolem mi dee fi njub di wut. Yaroo ko gën koo rafet. Ku yaru rek ka mata xam. Ku yaru rek ka mata xam. Am yar lu tax amul moroom. Dafa tax a gën fa say moroom. Bu la mayoon ni junni it. Te jàppul yar may la it. Ku yaruwul matu la yar. Ku yaruwul matu la yar. Ab yar yomul dara. Bu ko amoo dara. Ab yar lu tax a gëtu nit. Ab yar la dee si gëtu nit. Ab yar yomul ak dara. Bu ko amul amoo dara. Ab yar la dee fi sute nit. Ab yar la dee fi gëne nit. acca tàccu leen élèves bu baax a baax a baax. Voilà, tàccu leen élèves yi récitation bi sëñ Mbaye Diakhaté moo ko bind. Donc on peut en tirer 2 versets rek pour un peu de commentaire. Li tax affaire bi am solo lool. Premièrement benn verset bi mooy ku la mayoon ni sëñ Mbaye Diakhaté dafa ni ku la mayoon ni junni it te jàppul yar may la it. Donc en français c'est celui qui te donne de l'argent
ne te donne pas de l'éducation, donc il ne te donne rien. Voilà. Donc la représentation de l'argent. La représentation de l'argent, c'est le junni. Donc le 5000. Donc, képp ku la mënti jox lu mu la mënti jox te joxu la yar daanaka moom la sëñ Bayot Jaxate di wax naan amul solo. Deuxième bi mooy ku yarul matu la xam ku yarul matu la yar. Donc la fréquentation. Donc ne fréquente pas quelqu'un qui n'a pas de l'éducation, qui n'est pas poli. Donc c'est très intéressant. Merci jërë ngeen jëf mën nañoo wàcc. tàccu leen élèves bu baax a baax waaye. waaw. bu ngeen gisee xale yi tout tàcc yi nag ñooy avenir école bi. oui. L'avenir est notre enfant, formons-le. Acha. Acha. El Mohamed, Monsieur Wade. Belle prise. Mashallah. Fatou tey cours bi intéressant na de maa ngi demee seen kër di nga réviser. waaw su ma yeggee bu kër dinaa réviser bu baax avant sama yaay di ma liggéey loo. waa Fatou yow foo nekkoon ba heure bi soo ba léegi yow lay xaar ndab yaa ngi ci biir yow lay xaar ñoo nga raxas ko léegi. maman je veux apprendre mes leçons. man lu sama yoon ci leçon man xaw ma leçon yow yaa xam leçon. La maîtresse nous a donné des exercices à faire. waa kii damay foto yow maa wax nga may toog dugal ci biir ndab yaa ngi ci giir damay dem sa kër tante na fi loolu léegi damay jëli natt bi yow lay xaar yow Fatou yee bul fàtte raxas douche bi de. Abdou wàcc nga. waaw wàcc naa kay. lan moo waraloon sa sëngéem bi. yaayu Fatou yooyu da ko bëgg a booleloo jàng beeg liggéey yi ci kër gi yëpp te loolu mënul nekk c'est impossible. Vraiment, les comportements de la parente de Fatou me donnent des frissons. Je suis très inquiète ma fille. moom mënul boole lépp dox rek lay def mënul bàyyi ci njabootam gi nekk ca kër ga di taxawaalu rek sàggane leen loolu pourquoi. Maman, vous avez parfaitement raison. La maman de Fatou ignore complètement Maman, vous avez parfaitement raison. La maman de Fatou ignore l'importance de l'éducation. Il faut qu'il donne de la chance à sa fille pour qu'elle apprenne ses leçons à la maison. Je suis vraiment désolée pour son attitude. Tu as raison, mais yàlla baax na demal nga noppal nga sangu boo paree nga ñëw ñaan. Alors, man nga ñëwal. ñun ñaar kese la. Salaamaaleykum. Soxna si noo def. yaa ngi si jàmm. bon bulletin astu yi laa jël si woon. loolu laa ko digal xam nga xale moom bu ñu tollee ci jàng dañ leen di bàyyi ñu jàng. merci beaucoup kontaan na. Bonjour madame. Comment tu vas?
Ça va bien. maa ngi si jàmm bu baax. J'ai les tâches domestiques. yaay wuyu suñu madame nee na nga ñu jël seen bulletin. man xale bi ni ma sonalee nii rek lay def aat bu ma waree dem natt rek mu dem di ma yoon munoo woon jëlee sa bopp bulletin bi. salaamaaleykum. fii la ñuy jël see bulletin xale yi. man de bulletin Fatou bi laa jël si woon. muy yow luy encadrement. ay waay soxna si jëf de day fekk jëf réccu day fekk jëf weer lii de su ma ko gënte woon nii duma ko defee bis bu ma gisatee kuy def nii doomam danaa ko tare lii met na ma ay waay. Bye. Jël bi. Ñaari ñooy am. ñun waa CSS Lamp Fall suñu devise mooy xam-xam maanu rafetal. di rafetlu it jotaay bi ndax yéen professeurs yi ñun mënuñu leen a fay ndax xale yi ku leen jàngal xamal leen seen àddina xamal leen seen diine kon loolu ku ko koy defal ci sa doom rek mënatoo koo fay. di sant monsieur Wade bu baax a baax di sant Serigne Cheikh Fall Mbawor borom penc mii ñu ko defee ci pencam di ñaan école bi bokk ci école yi gën a kawe ci école yi bokk ci école yi gën a mag ci école yi ndax dama naan leen taalibe Serigne Touba yi dañoo war a jàng xam li ñu war a xam ndax dem na jëmmi jamono ci kanam li ñu soxla dañoo bëgg murid Serigne Touba yi yor ko ndax suñ ko yoree dana jàppandal ci lu ñuy bëgg ñu am ko ndax diine mënta dem bàyyi àddina jamono yi mënta dem bàyyi diine comme ñaar yooyu ñoo ànd dañ leen a war di lëkkale jàngal sa doom xam-xam ba mu xam diineem ak lislaam denc ko fu yàq àggut jàngal ko àddina ba nga xam ne keneen ku jóge feneen du ko mën a nax ndax jëmmi jamono ñëw ci kanam koo xam ni yeewuñu la saytaane mën naa jóge fee nax la léegi nag bu yàlla dimbalee gone yi ñu yee leen jàngal leen seen diine jàngal leen àddina ba nga xamante ni keneen ku jóge fee lay ñuy xam di la ci war a nax day fekk nga xam ko denc ko bu yàgg boole nag sa taalibe ak gëm Sëñ Tuubaa loolu day lu am solo di sant nag monsieur Wade bu baax di sant ñii mu ko àndal ci liggéey bi ndax doom dafa sax ci xol ku la koy jàngal yaral la ko rek mënoo koo fay ndax ñun distance bi ñu def ci ñun rek lu mu gàtt-gàtt da ngay ne di sonn toogal defal nangam kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy yendoo ñu ngi leen di balu àq bu baax a baax di leen massawu ci coono yi di leen xam ni jàng ak médecine ñooyam ku bëggut a defar sa réew doo ko jàng ndax yaar yooyu rek wér-gi-yaram ku ko am sa dund mën naa ñoŋ xam-xam ku ko amit sa dund mën naa ñoŋ te nit bu fekkee ni dafa dund te yaruñu ko jàngaluñ ko moog bàyyi maayam nit nag suñ ko dee wax nit ku nitee moo tax ñuy wax nit nag ku jàpp am xelam liggéeyloo ko ba mu nekk nit bokk ci nit ñi kooku mënatoo koo fay kon yéen ñoo leen ameel cant ñun parents d'élèves yi ñoo leen ameel njukkal ñoo ngi leen di sant te xam ne lii ngeen di def jiyaat la liggéeyal yàlla la ndax Sëñ Saaliw kat li mu rawee ñëpp mooy bëgg xale yi jox leen ma ndaw yi ma def ci Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi kon yéen suñu leen joxee xale yi ngeen jàngal leen jubbanti leen yar leen teg leen éducation bu baax ba ëllëgati si biir benn nasaraan du jóge fee nax leen loolu ñun amatul leen njukkal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan seenub liggéey yàlla na ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall àggale Diallo l'infatigable inspection daf ma fay fekk mooy principal bi fekk na ma inspection fekk na ma iya fekk na ma Diourbel fekk na ma toujours Mbacké réunion bu nekk gis fekk na ma fa séminaire bu nekk fekk na ma fa man keroog bi ma ko gisee ci école bi dama kontaan xam ne am nga un cheval fou
qui court des kilomètres et des kilomètres. Félicitations à M. Diallo. De la part du directeur, M. Wade. Wade, Diallo, eh, Wade mooy Diallo, Diallo mooy Wade. Wade mooy Diallo, Diallo mooy Wade. Diallo mooy Wade. Donc le premier, c'est le directeur général qui va décerner le prix. Ndeye Fatou Sow. L'excellente élève. waaw man li ma jaaxal gisaguma góor de ay man góor ñi fii de man de tey duma reer waa Ndeye Fatou Sow Ndeye Fatou Sow mën na woon nekk góor nag yooyu tam ah directeur bee ko waxal boppam de nee na léppam la waaw directeur bi nee na mi ngi lay ñaanal ak élèves yëpp mais rawatina yow yaru na nangu na liggéey te xam na li mu war a def kon Ndeye Fatou félicitations. Mbathio Thioune deuxième. Ndeye Faye troisième. yow Diallo yaa joxe ñaari parce que da nga ko mérité monsieur Diallo da nga mérité lii Diallo mooy Wade Wade mooy Diallo. Donc